asalaamaaleykum mbokk internetu Oxy 7 TV nuyu nañ leen comme ni ngeen ko tàmm di defee rek ak ñun di ñu topp ñi leen di topp parce que yéenay ñun ñooy yéen tey nag ñu doxantu woon Marché Sangue ci émission doxantu ñu fekk fi sunu yaay fekk fi ki nga xamante ni moo ñu tete ba ñu màgg ñu ñëw nag fekk fi jigéenam mu teg ko fi. soxna Ajara xam nga soxna Ajara nag def jaune am laal kolam sànni ko ca ginnaaw te damay gis gars yi di ko sànni si kanam mais moom ci ginnaaw la ko sànni lan moo tax nga def loolu. non doon taalibe sëñ Fallou rek di waaj màggal gi di ñaan yàlla yóbbuñu ci bisimilahi rahmaani rahim génneñ ci alhamdulilahi rabbi alamina nday moom borom baax la waaw te moom liggéey la nu ko xamee tubaar fakal la fii moom loo ñëw am bagage. fii moom romb te réccu la te man réccuuma li ma ko doon xamee ndax sëñ Fallou moo nu boole dañ koy ñaanal place bi yokku ba yëg ko ci barke borom Touba yéen waa 7TV nag kontaan nañu ci yéen man dama leen di suivre man yéen rek laay topp li waykat bi naan yéen rek laay topp man yéen rek laay topp. est-ce que xam nga ne yéen lay topp ñun ko ñu topp la ginnaaw yéen rek lay topp li nga xamante ni xewoon na Marché Sangue kenn du dugg Marché Sangue fàtte ko muy situation yi fi amoon ci ginnaaw lakk yi leneen ak leneen li fi yàqu bari na tey jii nii soxna Ajara lan la mën a wax. xanaa ñu góorgóorluwaat rek sampaat raam ndax yàlla moom am na lu mu def am na lu tax te lu mu la yàqal rek am na lu mu la dencal di leen ñaanal yàlla seen li lakk yàlla na yàlla remplacer leen leneen lu gën ci ñoom parce que place bu tàq moo gën nit ku dee waaw bakkan moo gën a forte bakkan moo gën loo mën a gis si àddina ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm dooley Cheikh Ibra. ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm dooley Cheikh Ibra mu mel ni màggalu Touba la ñu jublu nga laal Cheikh Ibra ku laal Cheikh Ibra nag xam ne yaa ngi ci wàccaayu màggal tey soxna Ajara nan nga waajee màggalu Touba. waaw alaaji Fallou kaay Fallou mi ci ngor gi laay bëgg a waxal e dama ni fii ku fi farle Fallou la jàmbal Fallou di jàmbal soxna Ajara Fallou koy jàmbal waa 7TV Fallou leen jàmbal Oxy 7TV Fallou leen jàmbal moo taxit dañuy jàmbalaate ku sa yaay mënoon yaayam joom jayaa ko man ku sa baay mënoon baayam joom jayaa ko man nga juddu fi nga juddoo màgge ni nga màgge jëf ni nga jëfee baay faal bi ba mu neex ma kenn du ma téye ma arrêté rek barke borom Touba ñu yamale ko foofu. doo arrêté da ngay continuer ndax lan wéyantu dafa am wéyandoo dafa am mais wéy pire laa dégg wéy li moo wéy wéyaatal dëgg la xam nga ku daj ku ne dajoo daj ba dajatoo daj bay dajale ñàkkoo koo dajal te yéen da ngeen am solo rek ma dajeeg yéen daal di am solo ñun ñu fi toog fu ne nii Serigne Fallou jox nañu solo ndax ñun ay waayi sëñ Fallou la ñu. tey lan lañ war a sol ci boutique bi dem màggal Touba. waaw lu ngeen bëgg rek gestionnaire yaa ngi nii vax yaa ngi nii lépp a ngi nii col yaa ngi nii sama yaay ju baax ji moom it nga xam ne dafa mën a sañ sa tubaar fakkaal la moom xam été moom mi ngi laal maroom nii toog jàpp ñàmburam bala 15 tooñul kenn tooñu ko mi ngi nii bagage yaa ngi nii daal fii see Ndey Faatu moom ku ñëw am ku ñëw loo am dem. mais soxna yow man instant bi mën naa wax ne sama émission bi yàqu na parce que man boo laalee Touba boo laalee Tivaouane tey jii comme ni ñu yëngalee foofu noonu demal ñu Tivaouane ñu xool. Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy am alal am sëñ Babacar moo ma ko gënal waay am alal am sëñ Babacar moo ma ko gënal waay am alal am sëñ Touba moo ma ko gënal waay ñoom ñëpp a bokk fa yàlla moo tax ma jaxasee ko noonu rek nga teg foofu sa baaraam ñoom ñëpp a bokk ci yàlla boo ne sëñ Fallou ne Serigne Babacar Sy boo ne Sidi Hadji Malick ne Maam Borom Touba kon lépp benn la lu ñëw ci soow bi mën nañ ko dindi teg ne xam ne bokkul ci soow bi soow la tey nag ñu am mbégte ak contentement biñ la fi fekkee mais tamit ñu amaat beneen mbégte mooy sunu place yaay bi ñu ñëw dama firi dama xappi ndax dama ñëw fi ma dëkk bu doon toon ak lii nii lay mel ak moom mu nekk ku baax nekk ku ñu teete man lu ma neex laa koy def lu ma neex laa koy terewul sama yaay la mais nit bu ne yaayam la am yaayam la mën a tooñ te tey gis naa ne yow tamit comme ni ma mel foofu noonu nga fi mel lan nga ñu mën a waxal ci sama yaay ji. xanaa baax rek bëgg borom këram tubaab fakkal la macha allah li naan dépense bu doy jëkkër ju la nopp xel mu dal ca la xam nga dépense doyul jëkkër nobu la saw fit ni déri ndax lii lépp borom këram a ko waral borom këram moom baax macha allah nekk Baay Faal pire ci marché bi ku ñëw mu yëkkati dara def ci sa poos moom mooy loxo ci poos tubaar fa kàlla macha allah waaye jabaram ji it kenn gënu ko dañuy ñaan yàlla bàyyi leen ci barke borom Touba loo man ren bën ko déwén fii daal xéewal la ku ñëw daal di nga am tubaar fa kàlla ndax moom xolam a rafet loo am yére dem
mais ginnaaw loo am yëre dem man dafa mel ni kon tey sama sol war na mën a nekk ñi nga xamante ni la àndal ñuy sama caméraman tamit dañuy solu ndaxte ci été la ñu nekk ku nekk xam na ne lu neex ñëpp ko bëgg te ñu ngi ko fekk mu def lu oyof laal ci brodem laal musóoram sànni ko ci ginnaaw mu mel ni sànni si ginnaaw da ngeen ko complot sama yaay ja tamit sànni na melam sànni bëriwul mais xeebul li mu sànni. dëgg la xeebu ko xeebul lu mu def tubaar fakkaala sama yaay ji moom it baax lool moom it kenn gënu ko daal ñun daal ñi ngi leen wax daal maa seegi nii ku ñëw ci place Ndeye Fatou daal loo bëgg di nga ko am tubaar fakkaala ku ñëw ci place Ndeye Fatou loo bëgg di nga ko am tubaar fakkaala macha allah fee laa toll seen sa kanam su la neexoon tëj ko ba duma ci am axe mais dama ñëw ñeme la en même temps dañoo am tere ca bakkan ba la. dëgg la maa ngi yow doonoo nduroo xam nga sëñ Fallou moom mooy xam boole waaye ka nga war a dajeel ak la nga war a dajeel ak fam la war a fekk yàlla rek a koy def barke yonent bi tey man fii mu safe nii fii la ma neexee yow boo ma mayul sa yéene gi rek dafa àgg barke yonent bi yow it borom xol bu laab nga ndax bu la neexoon place yi bari na téer yaa ngi nii waaye yow kuy jaay kew sax da nga koy jël kuy jaay ndamaraas da nga koy jël kuy jaay bisaab kiy jaay sunguf bi sax da nga koy jël yow xeeboo kenn yéen daal dañuy ñaan yàlla seen télé bi ca kaw ca kanam rek ñu dégg leen fu kawe seen télé bi seen ca kaw ca kanam ñu dégg leen fu kawe télé bi moo nekk kaddu askan bi nekk tamit kaddu Sénégal nekk tamit kaddu jeunesse képp koo xamante ni pare nga pour liggéey Oxy 7 TV tijjil na portum ñëpp tey jii nii bàyyiwuñu jaaykatu ruy bi bàyyiwuñu jaaykatu ndaama raas bi bàyyiwuñu kenn l'essentiel ku ñu tijji sa kanam ñu ñeme la ndaxte fii kenn jurul kenn li olof naan ginaaru kenn nenu ma ñu kon ñun dañu am ci luñ ñu xam dafa am ci luñ ñu yar mooy ki ñu tijji sa kanam jox ko sa bopp bu la tëjalee sa kanam donte ne doo ko tëjal sa kanam mais nga xam yaay kan ginnaaw nga xam yaay kan li ñu mayoon si waxtu jeex na lan ngay tàggatoo Oxy 7 TV. xanaa di leen ñaanal jàmm rek Oxy yàlla defal leen xéewal yu yaatu télé bi dem nag ba ñëpp gën koo jox bopp barke borom Touba kalaame naa leen Cheikh Mamadou Fallilou di leen ñaanal jàmm ñun kontaan nañ torop tubaar fakkaala sunu xol sedd na kon nag sama caméraman yu ñaaw li ciao ciao